asalaamualeykum wa rahmatullah. noo ngi leen di ziyaare bu baax tey balu xaq te di leen ziyaare sang bu tedd bi ñu bokk di Serigne Cheikh Saliou. vidéo yi nga xam ne moom la ñu génne waatoon mu jëm ci waxtaan bi defoon ci mbiram bi yàlla dogalee mu nekk xalifa Serigne Saliou te bokk taalibe yu bari amoon ci kunpa doon laajte yu bari ci moom ñu am yu gëstu yuñ ci defoon. amoon ay njuumte yu sew-sewaan yu amoon ci biir waxtaan bi xëy na sew-sewaan laay wax ci man sax waaye lu rëy la ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal ci wetu soxna Xadi ñu di ko leeralaat nag bu baax ndax bokk taalibe yi gën koo xam te lii mooy li am mooy sëñ Mat Jee mi nga xam ne mooy waajuru soxna Xadi moom am nañu mu bokkal soxna Farimata Lo mi waajuram wu jigéen kay taaw ba nag mooy sëriñ Ibrahima Fari Mbakke. sëñ Ibrahima moomu nag bokk nu waajur wu góor moo tax magee na leen lu bari moom sëñ Mat Jee ak i rakkam waaye mooy taawu soxna Farimata Lo di jarbaat ci sëñ Daam Abdourahman Lo lenqe soxna Farimata nag ak sëriñ Daam ñoo bokk wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen seen wayjur wu góor nag mi ngi tudd Medun Awa Jama Jaxate loolu moo tax sëñ Cheikh day bokkaat ak sëriñ Saaliwu ci wetuk njaxate googu ci sëñ Daam ak sëñ Medun Awa Jama moomu ak soxna Farimata kon sëñ Mat Jee sëñ Ibrahima Absa mooy wayjuram wu góor sëñ Ibrahima Absa nag ki nga xam ne mooy wayjuram wu jigéen mooy soxna Absatu Mbàkke di doomi Maam Balla su ko defee nag moom itam moom sëñ Mat Jee wayjuram mi ngi ko jox sëñ Moor Asta Jatara mu dalal ko alquran li safaanoo ak la ma waxoon fële mooy sëñ Moor a ko dalal sëñ Daam Abdourahman Lo mii nijaayam moo ko jàngal bi yàlla dogalee it sëriñ bi ñëw Daaru Salaam sëriñ Daam Abdourahman Lo yóbbu ko Daaru Salaam ci sëriñ bi mu jébbalu boobu mi ngi toll rek ci ak ati jàng ak yu demee noonu ba yàlla dogal nag sëriñ bi dem gànnaar moom it ati gane àddinaam li gën a lëng ñu bari 1885 86 la ñuy wax kon noonu lañ koy bàyyi rek bi mu demee gànnaar nag 1903 moo gën a wóor mooy dëgg bam fa demee sëñ bi noonu moo daan def guddi muy taal wala mu yónni ndaw muy dox ci guddi gi noonu di xool ndax amul ñu réer ñu jëm si ci gàdd gi ke leen gindi kóllëre ga sëñ Mat Jee amante woon ak moom jàpp ko lool moo tax mu tuddee ko doom muy sëñ Mor doomi sëñ Mor Jaara ji ñu wax sëñ moom la ñu wax sëñ bu soobe Mbàkke moom mu sëñ Mat Jee ñëpp a ko xam moom la ko tuddee su ko defee nag sëñ Mat Jee nekk fa 3 ba 5 borom Tuubaa Xaadimu Rasuul nag door ko woo ne ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la te gërëm naa la ma bëggoon nag nga ñëw dellu ca réew ma ci sa nijaay loolu mel ni daf koo def xaal ca la waxee woon sëriñ bi waxam ju siiw jooju man day su ma xamoon ne ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonent beeg sa ngërëm daf may tàqaleeg yow duma ko bëgg ba di ko wut ndax man taqoog yow rekk laa bëgg sëriñ bi nag nooyalanteeg moom waaye nag daal di bind ab leetar jox ko bind ca lii ma wax dolli ca téere yam bëgg ñu jàngal ko téere xam-xam ya waaye nag wax ne bu ñu ko ca fitnaal ndax noppi na ci moom ba ma noppi xam ne njàng mi daal bu mu ànd ak coono waaye sëñ bi lu mu bëgg rek loolaay am bi mu ñëwee ci sëñ Daam it sëñ Daam dafa copier lettre bi jox ko sëñ Maxtaar Bint mi nga xam ne moom it nijaayam la jox ko sëñ Mat Jee waxoon naa ne 4 weer la fa def loola
wérut. li wér mooy daal am na fa diir ba nag gàtt na, waaye kenn mënu la ko wax précisément ndax taarix indiwut loolu. kon diir boobu mu fa nekkit gàtt gi li tax ñu di ko wax mooy téere yam fa jàng gaaw gi ak yomb gi dafa bokk ci li yéeme, li muy jublu borom Tuubaa itam. kon lii mooy li ci nekk. li ci des mooy bi ñu ko sampalee kër, gannaaw gi mu tuxuwaat maareen ca wetu soxna ummi mi nga xam ne doomi borom Tuubaa la, te sëñ bi defoon ko mu di càmmiñam moom, def soxna ummi muy jigéenam. foofa itam soxna ummi ca la ko joxee soxna Mareema Daam itam. waaye loola moom mooy wéy rek ak sañc yeeg njàngale mi ak liggéey bi ba mbooloo mi bari ba ci biir am nañu am mbooloo. ba mu sañc si ci wetu njaareem nag, foofi itam la bënnoon ab teen wut ndox ne nañ ko yëtal borom Tuubaa mu ñaanal ko ci. sëriñ bi woolu ko mu buub njaboot gépp ànd ak ñoom ñëw, ndax mag ñi noonu daanañ ko def, fabu dikk rek maanaam jekk ci fu la sëñ bi jëme nga jëm fa. ca la ko sëriñ bi nag xamal ne ko dafa am yu ma war ci sëñ daam, am yu la war ci moom. yooye nag laa bëgg nga dem mottalil ma ko te féete ma fa. mu dem nag féeteeg sëñ daam, ñëwaat sañc fii ci ginnaawam di ko liggéeyal. lu mu liggéey rek moom la ko daan jox. tudd naa it na daana ko jàngaleel, te loolu mel na ni demewut noonu. daana ko liggéeyal daal ni nga xam ne cheikh yu bari loolu sëñ Tuubaa daana ko def, boole leen ak kilifa ku mel ni sëñ daam wala sëñ Balla Coro waaw, ndax sëñ Xawsu moom la ko boole loon, wala Maam Moor Jaara wala borom Daarul Mooti. bari na cheikh yoo xam ne gannaaw gi bootuwaat nañu ci ñii nga xam ne sëñ bi dafay bëgg seenub liggéey di dem ci ñoom ak di leen ko jaarale. ba maa ngi fàttali rek bi may waxtaanee sëñ Alamin Ñang bi sëñ bi demit mel na ni boole woon na ko ak borom Daarul Mooti ba mu ab liggéeyam borom daaru la ko daan jox. kon loolu lu yàggale ci yoon wi la, lu am la. nii la nekkee ak moom ba sëñ daam làqu mu door a dem nag yeeslu ci Cheikh Moustapha al Karim, xamal ko ne ko ñaari ndigal yi laa mënul woon a boole rek, waaye gannaaw lee nag sa borom def na ca la gën, daal di ànd ak moom. boole nag jubóog njabootu sëñ Tuubaa gépp, kenn ku ne la mu séq ak yow ci lu rafet mu séqoog yow. soxna Buso Ture nag mi nga xam ne doomi soxna Faati Anta la, tey taawu sëñ Mor Jaara, déedéet tey taawu sëñ Mor Anta Sali, mook maam Cheikh Anta ñu bokk ndey ak baay. soxna Buso Ture moomu moo jur soxna Xadi Mbàkke, mooy yaayam. kon soxna Xadi ni la demee ci wàllu askan, di way juru sëriñ Cheikh, liggéey bu rëy ci kër sëriñ Saaliwu, ba nettali yu baree bari ba bu yàggul dara rek nii ak xew-xew bi bari na ci yu ñu nettaliwaat ci fonk ndigalu sëriñ bi ak yàgg ci tool yi, taxawuy dongo yi ak njàngale meeg yar beeg la ca aju lépp mu ànd ko sëriñ bi. yàlla may ko sëriñ Cheikh mu dib jant, àddina sépp gis ni mu mel ci liggéey bu rëy bi mu liggéey ci jumaa yeeg ci daara yeeg taxawaay bu rëy bi mu taxawu ci addiya, lum liggéey joxe ko ba sunu borom dikk jëfandiku coobareem ci moom. kon nag du nu man lu dul di ko ñaanal sunu borom tabaaraka wa taala sotti ko ay ngërëmam, boole kook ngërëmi yonent bi ak ngërëmi Sëriñ Tuubaa ak i waajuram ak magam yi nga xam ne liggéeyal na leen. di jéggaluwaat ñépp ñi nga xam ne rek dañoo bokk ci sëriñ Mat Jee ak i bokkam, rawatina sëñ Ibra Farimata mi nga xam ne mooy seen mag, ci fàtte yi ak njuumte yi ci yenn tur yeeg baat yi. jërë ngeen jëf.